bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli yumna sha'ban shahidan li shahban anni mu'min wa muslim wa muhsin alayya man allahu fihi fil kitab wa bisiwahu hamani an atab qarartuhu inni wa niyatahu aman وغتيا أخطيت في شهبان ربي كل يوم بلا تنازه وجم نويت إظهار شكور بالهدوء مبارك عشرا ونفعا بالهدي ñuy ziar mbokk yëpp ci bis bi njëkk ci weeru Shaaban te balu àq ñëpp di baal yëpp àq di ñaan xalifa tey ni Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Abbas Ibrahim te borom yàggal leen fi te wéral leen ak kilifa diine yëpp ak seen njaboot ak réew mi yëpp di ñaan ku tedd kii ci barkey waxam tawat ji ñuy ragal dal di gaaw génn Sénégal génn Afrique itam génn àdduna bi yëpp rek dellu fa mu jóge woon ndax moo ni yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara ya hadiyan radaa moo ko waxoon di baaxe mbokki talibi yi li ko tedd ki wax ne njariñ ñi ngi koy wute fu nekk te maa ko yor te duma ko def ci alquran duma ko def ci julli duma ko def ci wérd ci sama xasaayid yi laa koy def di xotta fi kulli shay'in naf'a bi karamin ca ik fi nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh